lan moo gën a métti ci mariage pour ñu bari infidélité nekk na mbir moo xamante ne mënuñu koo supporter. am na couple yoo xamante ne soo xoolee de l'extérieur da nga naan lépp baax na mais am na luy làqu ci ginnaaw loo xamante ne kenn sañu koo wax. am na couple yoo xamante ne chaque fois dañuy nekk di ree ñëpp di leen gis mais suñu wéetee ab mbañeel mooy nekk seen diggante. loolu la couple bii di dund lépp a ngi commencé ci mariage bu heureux amul benn problème. femme bi ak jëkkër bi dañoo bëggante woon loolu nekkoon en famille nekk ak seeni doom waaye ab bés lépp a soppeeku jëkkër di commencé changer comportement mu commencé jël ay distance am di commencé fanaan àll di wone ak mbañeel ci jabaram daan génn di dem du tàggu te suy ñibbisi guddi lay ñibbisi jabar ji nag commencé suspecter loolu et que ku góor ki nekkul di ko tromper ci loolu nag ci la décidé ne xaaral mu jox confiance ku góor ki pour essayer sauver couple am parce que nii su naree continuer du baax ci la essayer waxtaan ak moom pour jéem a changer situation yi wone mbëggeelam mais loolu taxul ku góor ki continuer di ko rejeter situation bi dem ba critique mu koy critiquer teg ci di ko tuutal loolu nag dem ba ku góor ki di ko tromper te na botootul waa ji dafa am gel te gel googee ne moo am seen voisine la maanaam seen dëkkandoo. problème bi daal mooy sama borom kër laa nekkal léegi bi ma nekkee sama borom kër jaboot naa ak moom am naa ak moom ay doom nekk na ci koñ bi di def naka sa du noonu ma wax ak moom ne ko damaa jaboot ak yow lii ngay def ci koñ bi te fi laa dëkk ak yow mu jàpp ma. waa ji lan la doon def ci koñ bi. xanaa di doxaan ak ndaw soo xam ne ñoo bokk dëkk ci koñ bi. nga xam ko ma xam ko su guddee muy WhatsApp ak moom ci néeg bi ma xam ko ma di ko dégg. lan lañ doon waxtaan. ñuy waxtaan dinaa la takk ak kii dama koy may baat dama koy fase damay abal kër gi. dama koy dégg nee na ko kii dama koy fase ndax nee naa ko demal seen kër ànd ak say doom damay takki beneen jabar loolu lay wax ak moom ci néeg bi ma di ko dégg mënuma koo muñ dama doon génn ci biti lal sama sër bàyyi ko ci néeg bi ba benn bis may root ndox di dugal ci duus bi mu ne dama koo tooyal te laaluma ko sax mu jàpp ma dóor ma ba di yàq sama yaram yépp sama yére baa ngi nii lépp deret la bi ma demee hôpital nag bindal nañ ma certificat de médical waa gendarmerie biñ ko téye ay mbokkam ñëw di ma ñaan ne ma jaboon nga ak moom bàyyil ba ma bàyyi léegi bi ma bàyyee dem na takk ndaw sax dem wuti néeg ànd ak ndaw sax dem fa bàyyi ma ci kër gi maak sama njaboot te man liggéeyuma xëyuma gontuma te jaboot na ma ak moom maa ngi nii nag bu ma cappee di tuur ndox deret kese laay tuur te waa ji gisatuma ko déggatuma ko wératuma maa ngi nii daal dara mënuma ko damay lox feebar naa wéruma su ma cappee di tuur ndox deret kese laay tuur dóor na ma ba yàq ma dem na yoonam maa ngi nii kër gi ma dëkk sax ñu ngi may génne léegi maak sama njaboot. kër gi yéen a fa dëkkoon yéen ñaar. ñun ñaar ñoo bokkoon dëkk ci kër gi ak sama njaboot. d'accord mais seen diggante yéen ñaar kañ la commencé naqari. bi mu commencé naqari rek léegi yàgg na ak ndaw si dama cee xamutoon dara. ndeke 3 at yi ma abandonné yépp ndaw si la nekkal. kon moom maanaam dafa nekkoon ci kër gi yéen ñaar mu jékki-jékki dem yoonam. jékki-jékki dem yoonam bu guddi du fi fanaan bu xëyee ñëw nelaw ba ngoon bu ngoonee mu sangu dem bu xëyee ñëw nelaw ba ngoon bu ngoonee mu sangu dem. ñaata at ngeen sëy. maa ngi moom sëy nan 11 ans. xanaa bi muy def yooyu signalé woo ko ay mbokkam. wax naa ko ay mbokkam ku di mbokkam wax naa la ko. ñoom ñëpp wax naa leen ko bi ma ko waxee fereeram da ko ne comme que jaboon nga ak moom bu weer wi dee jëndal saako ceeb jox ko ak bidongu diwlin loo ci am teg ko muy dund ak njabootam léegi lànk na nee na ma dama lay fase nga ànd ak say doom ñibbi seen kër damay takki beneen jabar abal ma man ma bañ déw ma fenn ci la ma dóore. parce que daf la may baat nga bañ ne doo dem. daf ne ma abal ma kër gi la ma wax ànd ak sa njaboot dem damay takki beneen jabar ma ne ko déw ma fenn fii laay toog léegi mu dóor ma sama yére yaa ngi nii yàqu ak deret man xeexuma ak moom ndax góor la moom daf maa mbëkk di ma dóori ku ba sama kanam gi toj ma def certificat médical nag léegi ay mbokkam ñaan na ma bàyyi naan teew fanaan na fa benn bis ay mbokkam ñaan ma bàyyi léegi bi ma bàyyee. xaaral ay mbokk yi biñ la ñaanee parce que bi ko yoon téye mbokk yi dañoo ñëw ñaan la. biñ la ñaanee lan lañ la wax ne la après moom boo ko bàyyee dina ko def. waxuñu ma dara fereeram dane ma bàyyi ko mu dem liggéeyi yow boo ko bàyyee ñu jàpp ko fii liggéeyam day yàqu te du la jëriñ dara léegi ñu wax ba ma bàyyi te jàpp sa jëkkër baaxut sa njaboot gi man tamit ma bàyyi keroog ba ma bàyyee ba nëgëni le 2 juin ba nëgëni teguma ko bët dem ba léegi teguma ko bët ànd naa ndaw si dem takk ko wërib néeg nekk fa bàyyi ma ci kër gi sànni ma fi maag sama njaboot borom kër gi ma dëkkal di ma génne te wéruma. loolu metti loolu ku jigéen ki te mënul comprendre ku góor ki lu muy def nii ak fu ñu jaar yëpp ñoom ñaar dafa sentir ne moom dañ koo trahir dañ koo humilier dañ koo blessé mettital boobu noonu yëpp soo leen xoolee nekkul woon leen lu dul pexe ku jigéen ki dellu seen kër parce que waa ji bëggatu ci dara dem nag ba benn jour ku góor ki franchir limite bi mu ñëw nekk seen diggante ñoom ñaar na fa yem ku jigéen ki bañ ne loolu du mënul nekk ci loolu nag ci la ko góor ki tee ko di ko dóor ba gaañ ko ci gaañu méttee métti xale yi di gis ñëpp di gis ci la ko jigéen ki dem
porté ji ko plainte